asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu gaawu bu nekk nag des cee tere ak wàccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen woor su ngeen gisee weer te ngeen wori su ngeen gisee weer. bu weer wi nëbboo ci yéen na ngeen mottali limu baraxlu wi fanweer. xaddis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suumoo li ru'yatihi wa aftiroo li ru'yati fa in ghubiya alaykum fa akmilu iddata shahbana 30 rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak benn, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñetti simili, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.